café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayam-xayame ku ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد وأجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk daara ja waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara xikmatul yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saliou Sy leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci mahad hikmatul yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim markaz Cheikh Mouhamadoul Mourtada nekk ci cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyle mbégteem safar sunu mbégteem safar tey ñu dëppale ko xew-xew jamono ndax dafa bari ci bokk yi ñoo xam ne ni lépp lu xew dañuy laaj lan lañ ci xam ak lan moo ci suñu position bari na itam ñoo xam ne nii dañuy faral di déglu ci lépp lu xew lu nekk da xam lan lañ ci xalaat ak lan lañ ci wax looloo tax nag du ñu demee suñu xalaat bopp rek waaye dañ koy boole gëstu teg ko itam ci xam-xam ak ca fañ ko war a gëstoo ba mu leer ñu ba dal suñu xel ñu doog a wax lañ ci xalaat ak lan moo ci suñu position. fan yi gis ngeen benn vidéo buy daw ci internet bi bari lool sax ñu bari di ko paasante ñii di ko stati ñii di ko tasaare ñii di ko def Facebook ak fu nekk di wane ne vidéo Serigne Touba la ak taalibe yi mu doon yëf yoo xam ne ni yëfi caaxaan la caaxaan yu leer naññ la yoo xam ne ni yaakaar naa ne ku xam ci sëriñ bi dara loo doon gone boo ko gisee fa saasa sam xel war na koo weddi fa saasa man ba ma gisee rek laa ko daal ba ma ko seetaane laa ko daal di dàq fa saasa waaye nag gannaaw dafa am ñoo xam ne dañuy laaj di ci déglu su ci xalaat loolu moo waral ñu gëstu ci ba gën cee am nag luy firndeel ne lañ jàppoon dara dindiwu ko te mooy lii du Serigne Touba du waa kër Serigne Touba loolu ay caaxaan la. yaakaar naa ñu bari dégg nañ wala ñun li ñu doon gone dégg nañ wala fekkee nañ tuuti ci film buñ daan wax Bamba mos xam mu amoon ci année 70 ak année 80 yi Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu moo ko tere ngir lim doon fooyee sëñ bi ak caaxaane mbiram waaw ay troupe théâtrale ñoo ko daan organisé am kuy suyee rolu sëñ bi am kuy suyee rolu tubaab bi am kuy suyee rolu maam Cheikh Ibrahima Fall ak leneen te ñooñu sax daawuñu gëstu xamuñu woon taarixu sëñ bi waaye dañ ko daan caaxaane rek ak di ci wut xaalis ci jamono boobu lañ tollooloon ci weccet di ko def ci ab dëkk wala ñuy wut ay sàkke def ko ci mpenc nit ñëpp di ko seetaan si noonu la daan demee lii itam ca loola la bokk rek ndax bu ngeen gisee plan film bi nit ñi wanee fii wane nit ñu toog ci kër daal di wane waat sëñ bi muy ñëw ak montage bi ci am ak commentaire bi ci am nga xam ne professeur Iba Der Thiam lañ jël ay waxam borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu image ak yooyu liñ ci wax nee na moom loolu la ñu wooyee docu-fiction wane gi ñu wane ne itam ne Mbàkke Kajoor loolu itam xel da koy daal di dàq ndax Mbàkke Kajoor sëñ bi ba mu fa nekkee defe naa mbiram siiwagul goo xam ne jar na tubaab bi wala am lanteegut ak moom bay déployer ay moyens di déplacé wu di dem Mbàkke Kajoor di ko filma kon loolu ba tey xel da ko nanguwut yenn wut maanaa ndax sëñ bi yaakaar naa bi muy am lanteeg tubaab bi booba jógee na Mbàkke Kajoor ba jógee Mbàkke Bawol ba jógee Daaru Salaam ba ñëw Touba ba dem Mbàkke Bari
waaw kon loolu xel da ko nanga ko jàng taarixu sëñ bi ak histoire da nga xam ne loolu xel nangu ko tekkiwul ne sëñ bi amul film wala amul photo déedéet ndax tubaab yi kuñ jëflanteel ñaare rawatina ku mel ni sëñ Tuubaa ni mu doonee woon ko spécial ci ñoom faaw ñu am ay archive am waaye nag lu mu ci mën di doon day doon loo xam ne ni lu ñu gëstu lay doon ndax xel nangu ko ba mu wóor na lii kat sëriñ bi lay war a doon waaye film caaxaan bii daal moom yaakaar naa ne ku ko xool rek fa saasa war ngaa mën a sa xel war na ko mën a dàq ndax sëriñ Tuubaa dafa ñàkkoon jot lool ba ëpp aw nitam ñàkk jot lool ba ëpp rawatina ñi mu njëkk a tër bi ay Mbàkke Kajoor ba Tuubaa te taluñu woon dara niñ ko wane itam mu doon mbooloo moo xam ne ni mbooloo mu góor ak mu jigéen mu jaxasoo loolu itam kon xam na ne jataayu sëriñ Tuubaa góor ak jigéen daawuñ fa jaxasoo loolu itam xel da koy daal dàq fa saasa sëriñ bi itam daawu toogee nii toogee nu ko yàkkamte la daan toog daawu toogee nii fu mu mos a ñëwit la mu fa njëkk a def mooy salaatul xudum muy julli waaw kon daal kii ñu wane nii ku ci xool sëñ bi defe naa sa xam-xam ci sëriñ bi ak ci yoonu murid ak ci taarix ak ci histoire yoon wi defe naa soriwut war nga cee góorgóorluwaat te gëstuwaat ci kon nag ñun tamit ñoo ngi sant ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla laabiire nañ ñu jëlee ci ñoom lu bari ci liñ gëstu te ñu mën caa tudd jàmbaar ku ñuy wax sëñ Abdul Aziz Mbacke Majalis ñëpp xam taxawaayam ci lislaam taxawaayam ci liggéeyal sëñ Tuubaa li sëriñ si def lépp nag mu koy def di bàyyee ko jàngale waaye teewut mu doon koo xam ne tamit nouvelle technologie ak internet ku ci yàgg la di ci liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu fés a fés mook waa Majalis gépp ñi ma àndal ak yeneen i kilifa itam yoo xam ne nii jëlee nañ ci ñoom gëstu yoo xam ne nii day wane ne film bi caaxaan la waaye laalewut ak Sëriñ Tuubaa te it saa bu màggal jubee ñaare danañ andi dara loo xam ne dañ ci jaxase xele murid yi xëy na ñi koy def ñoo xam luñ ci jublu waaye film bi daal maa ngi ñaan kenn bañ cee tardé xikma bi it ñu tasaare ko ba fa film bi àgg rek mu àgg fa teñ tal màggal gi daal màggal gi mooy ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha soññ nañu ci kon lépp luy yeewenal màggal gi loolu ci lañ war a concentré wu waaye waruñoo concentré wu ci film yi caaxaan yi nga xam ne ay Bàmba mos xam la woon yoo xam ne dañ ci daan fo di ci foye yoon weeg sëñ bi ba sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu tere ko kon ñoo ngi jaajëfal mbokk yëpp di sant mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo boobu day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh